أعوذ بالله بسم الله وإذا دخل رمضان فقل هذا يا ربي اللهم سلمي أبدا من رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokki at bi mbokki Mbaor TV mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare te di leen bala àq te di leen bal àq ñaan sa borom boole yu jéggal ci weeru màgg bu tedd wi ñu weeru koor. ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci suñu yóbbalu koor bi ñeenteelu fan. tey nag ñu fas yéene koo joyal jëme ko ci jigéen ñi, ndax kat ñoom daa am nu leen seen borom daa am nu leen sa borom binde ñoo xam ne nii loolu su leen gaaree day seen jaam yàlla loola di leen koy tere ba keroog muy set. ñu koy wax ku amee baax jigéen nag ku amee baaxu jigéen nag bu boobaa du mën a julli di fekk setut muy di julli te du ko fay, muy di julli waaye julli yi nga xam ne da ko amoon bari julli yam amoon ci biir ngànt la du ko fay, waaye du woor it waaye moom day fay koor gi moom da koy fay bu dee koor gee moom da koy fay moom. waaw moo tax mu ni du woor waaye dana ko fay. du wër kaaba ga du lixtikaaf du booloo deesu ko fase. jigéen bu seetul kenn du ko fase ci biiru ñàkk laab. deesul foofu moom walla ñuy bànneexu ci moom ci li dara ci ak jum xam ëcc ci ñaari bëti woomam. kon jigéen su tollal foofu ab borom këram war na koo sori bañ koo jege ba ngàntu loolee ne ca moom deñ. muy du jàng alxuraan it te du laal alxuraan. muy du jàng te du laal alxuraan bu dul ku koy xamlu walla mu du ko xamle, kooku moom mën nga koo may mu sañ ko, waaye dana sañ a tari su xamluwul mu ne waaye yi ci des yépp du ca sañ dara lu fekk daraja tëddulu fekk daraja dafa dog ba mu sangu. bu dogee nag nee na sangu. mu ni bu dogee te sangoo gulit du tax mu sañ ca dara, maanaam bu fekk dara ji bu dañee ci fekk sangul yooye mu ko doon tere du tax mu sañ kuñ ca dara nag. waaw moo tax mu ni dootu sañ jàng alxuraan walla mu laal ko ci genn anam, waaye bu xësee set ak nga loolee nga xam ne maanaam ñàkk laab gaa ko aayoon yooyu yépp moom da ko war a defaat. moo tax mu ni ko amee baaxu jigéen waxtu wu mu tàbbee mu set, waxtu wu mu tàbbee ba set ba mu xam ni deret ja dog na walla déet. bu dogee gannaaw fajar te mu mën a sangu julli benn rakka jant door a fenk kon suba war na ko. waaw mu ne
bu mu dogee rek te foofu noonu mën nga fee sang julli fi benn rakka jant bi door a fenk rek kon moom julli suba war na kon maanaam dangay delluwaat ci say julli bari julli yi nag moom doo ko fay waaye moom bari koor yi nga amoon ci koor gi moom bu weeru jeex ak jàmm danga koy fay ci yeneen bés kon tey loolu lañ indi loon ci wàllu jigéen ñi nga xam ni yàlla daa am leen bindee muy loolu saa borom boole ko ñoom mu di leen gaar kon dana yàlla dana jaaru ñu xam lii ginnaaw loolu itam ñi am luñ ci dolli rek ci yi nga xam ni jullit bu ne war na cee góorgóorlu ñu koy wax sadaxatul jaare daa am sarax yoo xam ni moom lañuy tudde sadaxatul jaare sarax boo xam ni maam bu yàlla dogaloon nit ki génn àdduna yooyu tiyaaba moom day daw di ñëw ci moom ba ci jëkk su fekkente ni danga am doom nga jàngal ko yar ko ci diine lislaam nga jiitu mu di la ñaanal di la fekk ci loolu bokk na ci sadaxatul jaare ba ca des nga jëmbat ak garab ga nit ñi di ca toog di ca kerlu tiyaaba jooju dalay fekk fa nga nekk mën na naan sadaxatul jaare sadax waxañ du dog mukk ba ca des it nga tabax jàkka nit ñi di ca julli loolaat ba tey da cee bokk waaye ba ca des it nga bënn ab teen nga bënn forage nit ñi di xéwal ca ndox ma loola ba tey day bokk sadaxatul jaare bu sara yi nga xam ne maanaam tiyaaba ja dala fay fekk loolu ba tey njariñ la ci jullit bi kon kenn ku nekk ñun bàyyi xel loolu góorgóorlu ci heure ba amee kàttan def loola rek mu def ko bu amee kàttan bënn forage bënn ko nit ñi di ca xéwal ndax bu ëllëgee boo jiitoo tiyaaba ji ñëw boo amee farlu jëmbatu garab nga jëmbat ko di ko suuxat kër ga nit ñi di ci kerlu wala moo xam sax danga defar am mbaar moo xam ni danga ko faa defar rek nit ña ku ñëw rek bu doxee ba sonn rek dal fa di door a jàll yooyu njariñ la ci jullit bi mu ko baax ndax dañuy wax ni jullit bi wërta sàggane dara ci aw yiw bu ci sàggane dara lu baax bu ci xeeb dara waaye lu bon it bu ci xeeb dara jullit bi daal na xëntewoo rek xër ci lu baax rek dundam gépp mu jaayal ko jëme ko ci ngërëmal yàlla jëme ko ci jaamu yàlla bu ko defee daal saa borom mën na koo dimbali ba li nga xam ne maanaam yàlla digée na ko ëllëg xéwal yi ñu dikk ëllëg ba léegi bu ndajeek moom xéwal yooyu ñu mën caa jariñu ca la koy maye nag mooy jaar ci siraatal mustaqim jaar ci ndigali suñu borom ndax kat wax day naa xam najj day ñaari yoon a am yoon nit ku ci nekk nag yaa xool yoon wa nga jaar rek bu dee yoon bu baax wa nga jaar mu ihdina siraatal mustaqim dafay daanu ci xéewal rek bu dee nag safaan baat kasaalika naka noonu rek wala iyaasu billaah kon daal tey loolu lañ indi woon ci yóbbalu koor di wax ni ñuy wàcc foofu suñu kàddu di wax ni wa aaxiru da'waana ani alhamdulillaahi rabbil aalamiin baarakallaahu lanaa wa lakum